asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ Xabaan ak sëriñ Xaadim Jóob ñaan yi mbokk yi ñaan yëpp yal na ko yàlla nangu te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na xeeti nafsu yi la bëgg a xam ñu defal ko ci ak teqantal yooyu day ci borom xam-xam wax juróom-ñaari xeet yi nafsu lañu wax ni moo am nafsul ammaaratu bis-suu mooy bakkan bi nga xam ne moom lu ban rek moom lay xalaat moom lay def bu ci topp den nafsul lawwaama mooy bakkan boo xam ne day def lu bon waaye nag saa yu defee lu bon ba noppi yedd borom nga xam ne daal day bari lu muy rëccu waaye nag day def lu bon saa yu defee lu bon nag dana rëccu di tuub waaye da cee delluwaat lu bon it moo ëpp ci moom. ñetteel mooy an nafsul mulhama mooy bakkan boo xam ne day def lu baax def lu bon yëpp lay boole day def lu baax day def lu bon. wa nafsin wa maa sawwaahaa fa alhamahaa fujurahaa wa taqwaahaa loolu mooy ñetteelu bakkan bi. ñeenteel bi daan nafsul mutmainna bakkan boo xam dafa dem ba amul dal xel ci lu baax nga xam lu baax rek lay def du def lu bon day bañ lu bon lool waaye moom nag saytaane mën na koo dikkal ci buntu naw jëf di ko wan lu baax la ñuy def ba naw ko ba mën a yàqule loolu mooy nafsul mutmainna bi ci topp daan nafsul raadiya mooy bakkan bi nga xam ne moom dafa àgg ci topp yàlla gu mat sëkk di topp yàlla gu mat sëkk di yéeg nag jëm kaw di jot ci leer yàlla yi waaye nag lu baax lu mu def moom ngir bëgg lu baax tax mu ko def maanaam day jaamu yàlla daal ngir bëgg mucc ak bëgg am xéewal. bakkan bi ci topp mooy almardiya mooy ki nga xam ne moom day jaamu yàlla ngir yàlla mu gën a kawe day jaamu yàlla ngir yàlla rek bi ci mujj da mooy kaame la mooy bakkan boo xam ne sikk nañ ko ci moom lépp mat na sëkk moom la ñuy tuddee al arif billah loolu la borom xam-xam yi tënk ci bakkan yooyu wallahu taala alam. mbokk mi laaj na moom ndax ilimaan bi jiite ñu koy fay dagan na ak di sàkku yëpp ngëne yi ne ci tam xarit lu ci yéen ay salaam wax jiite ñu lay fay de bu fekkee ne nguuru état maanaam réew moo lay fay nga nekk ab fonctionnaire ñu teg la ci jàkk ngay jiite ne ñu lay fay dara nekku ci naka noonu bu fekkee jàkk ci la am waqfu boo xam ne dafa topp jàkk ji ñu fay jiite ñeneen ne ñu te leen ci fay loolu ba tey dara nekku ci li ñuy tere daal mooy waa jàkk ji waa koñ bi daje di la di cotiser di la fay ngir nga leen di jiite loolu dañ koy tere. wallahu taala alam bu dee lu jëm ci wàllu tamxarit nag fekkee bisu fukkeelu fan tamxarit la bis bu màgg la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu gàddaayee ñëw Madina daa fekk yahuud di ko woor mu laaj leen ñu ne ko ci la yàlla musulum Moussa ñu di ko woor di ko sant yàlla mu ne leen maa leen gën a ci Moussa woor ko digal jullit di ko woor bu ñu farataale Ramadan da nga xam ne leen nekkul ci farata waaye farata la woon kon muy koor muy gis boo xam ne yonent ne nag woor ko dana far bakkaarum at kon yu bare nga ci yu bare yëpp nit borom xam-xam ne tudd nañ ko ci yu baax yuñ ci def waaye li ci gën a sax daal nga xam ne moom ay xadis yu wér na ci mooy koor gi waaye yeneen yu baax yëpp yi nag ay borom xam-xam ay nit ñu baax saxal nañ ko sëriñ bi ënd na ko ci ay tiim mbindam te loolu bari na delluwaay yu baax yiñ ci def yëpp yooyu ñu tudd fukki mbir ak ñaar yoo xam ne yëpp ay xeeti jàmm yàlla la yoo xam ne ko ci defee incha allah taala da nga am gëneel wallahu taala alam. mbokk mi laaj moom nit koo xam ne day waxee baati bokkaale waaye ñàkk xam la wala loolu ay jubluwu ci muy laaj kooku lu àtteem baat yi lu mën a xew luy tegtale bokkaale moytu ko moo gën waaye la cay lor ni moom mooy la nit ki fas moom waa dama li mu fas moom jàpp ko loolu moom dañ ko koy jàppe waaye suñu moom nag nit ki li mu juum ak li mu fàtte ay li nga xam ne ñàkk xam moo ko ci waral bis boo xam ne génn ca tuub ko suñu borom mën na koo jégal waaye li baaxul daal mooy di bokkaale yàlla te tay ko waaw kooku ku defar na ko tuub ndax ku ko baawaale borom bi du ko jégal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na Sëriñ Tuubaa gan jébbaloo jublu ci nee na ñaari xeeti jébbal yi mooy jébbalu aada ak jébbal gi waa tasawuf wax waaw Sëriñ Tuubaa de moom dafa bokk ci lim doon jàngale ne ab sëriñ bokk na ci warteefam yar nit ki ci bàyyiloo ko aada kon aada du yàlla ñuy jaamu kon sëriñ bi li muy wax lépp loo xam ne diine la
jébbalu li ñuy wax mooy jaayante nit di am kilifa am ku nekk ci loolu kilifaam mu di ko wan yoon di ko teete sëriñ bi jébbalu googu lay wax. loolu mooy tas sufiyanke yi ma yom la ñuy wax mooy diine it nag ndax xëy na tur yi mën naa wute ñu di ko tudd jébbalu waaye mooy jaayante gi nga xam ne daa war ci nit mu am kilifaam gu muy topp ndigalam bàyyi tereem wallahu taala alam. mbokk mi laaj na ma koo xam ne nii dafa xuloo woon ak baayam génne ko këram génne ko ci njabootam nee na bu ñu faatoo nag nee na ginnaaw bi ñu miraas te boole ñu ko ci mu yóbbu leen police ñu wax ne wóor ko woon police ndax moom baayam da ko génne woon ci njabootam ko warta doon muy laaj ba xam loolu lu ci àtte islam. waaw bu fekkee doom yoon la woon dañoo xam ne ci charia la judd moom baayam génne ko ci boppam du tee mu doon nit amut sañ-sañ ci génne kenn ci ñi ko war doon amut sañ-sañ ci tàmbal kenn ku ko war doon. waaw bu fekkee ne doomu yoon la day génn naa la ci sama njaboot du tax mu génn ci xanaa mu tubbi génn ci diine su ku tubbi nag bokkatu ci diine maa ngi bokkul diine donte waaye fekk ni ñu des di ab jullit moom bu baayam faatoo da koy doon bu faatoo ndayam da koy doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax banaana ak xaal ak yu demee noonu mënees na ci génne asaka ak buñ ko ci dee génne ni ñu koy génnee. ci mazhabu al-imam Maalik day xeeti foyteef yooyu asaka waru ci loolu mooy li raajix ci mazhab bi donte nag am na ci biir mazhab bi ku mel ne Ibn Arabi ak yenn borom xam-xam ñuy wax ne asaka war na ci yooyu yëpp ñu koy génne nag mooy ñu génne asaka mbay mooy enchur la ñuy génne bu fekkee ne mbay nawet la bu dee mbay noor genn wàllu fukkeel mu nisful enchur xëy na nag xam nisaab bi mooy xaw a jafe ndax moom du la ñu natt waaye ñi koy wax dañuy wax ne dañuy xool yi nga xam ne dañuy natt ñaata kilo moo cay sax lu mel ne pepp ñaata ci misaal ñu wax nga xam ne pepp ay 750 kilos bu baax mën nañoo xool lu toll noonu ci bu dee banaana bu kilo yoo xasee mat loolu jàpp ne mën na nisaab bu xasee mën nisaab man onchur nga génne wala nisful onchur bu dee lu ñu roose ci ñu wax ni asaka war na ci waaye lépp ci waroon xam ne mooy dañuy wax ni légumes yi ak fruits yi asaka waru ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj na ndax nit ki bu nit ñëwoon di la ñaan loo sañ ngaa jël wenn saar rek bind ko noonu jox ko te xamoo lu saar yooyu tekki waaw boo jubloo ne alquraanu karim de lépp lu yàlla daf barke la nga xam ne barkeeb alquraan ngay naan ngay sabab lu ngir mu faj su boobaa loolu mën naa nekk ndax xadis boobu rek ñu doon mocc ci fatiha dafa mel ne dañ koy def dañu jàng fatiha man la waaye xamuñ woon ne ak mocc la waaye alxuraan la nga xam ne barkeel na ñu jàng dara luggee ko ka ndox suuf laaloon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daf doon jaxasoo ak koo xam ne daal du soxnaam waaye nag aggul ci njaaloo xëy na yeneen yi ñu def rek di lëngoo yu mel noonu ginnaaw bi nag mu tuub ko muy laaj ba xam ndax loolu dana tax mën am ngërëm yàlla ndax nee dama sa dégg ñu wax ne ku njaaloo dootu am ngërëmu yàlla mën naa tuub ñu jéggal ko waaye doon ngërëmu yàlla di loolu de li ma ci déggoon man moo di ne borom nit yàlla wax ko mooy njaaloo ku ko def man boo ko tuubee yàlla mën na laa jéggal waaye amatul cër ci yàlla amat ci ab cër yàlla lañu wax ne lay xañee cër ci yàlla yàlla na yaakaar naa bokkutoon ngërëm ku def lu ñu lay gërëm ni des na la gërëm amul cër nag laneen la li yàlla jagleel ko sëpp loolu nag la nit yàlla wax ne bu njaaloo moom yàlla da koy nattoo wala boog da koy mbugale xañ ko yooyu wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ñaari nit ñu toog yor ab kaamil bi ñu jàngal xam ne kenn ku ne jàng wenn xët waaw bu fekkee dañoo jublu jàng ab kaamil jeex day nit ki moom ngeen ñu jàppee ko jàng kaamil moo da koy jàng mu àgg waaye lam jot a jàng rek xët yam jàng rek loolu lay am tuyaabam alxuraan nag moo bindoon moom lu ci waay jàng dana am tuyaab insha allah taala lu ci waay jàng rek li am solo nag mooy li ngay jàng di àgg tàmbalee ci aaya di yem ci aaya booy taxaw yem ci ab taxawukaay waaye bu dee xëtër xët nii rek léegi-léeg kii fi ñu tàmbalee maa fi ñu yem mën naa ma jël ab taxawukaay loolu nag taw ñu ko jàng alxuraan wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na koo xam ne da doon jiite ay nit waaye nee na dina benn rakka rek la fàttaliku ni jàpput daal di wuutal keneen muy laaj ba xam ko ñooñu seen jul dana baax ndax rakka bi ñu njëkk a julli ki leen jiite woon amutum jàpp waaw bu fekkee ne fi mu fàttalikoo rek ni amutum jàpp la génn moom rek la julleem yàqu ña ca des seen julleem baax
ak sax fi mu bu julli woon ba sëlmal ba julli gi àgg te fàttaliku ko yém sëlmalee la door a fàttaliku ne jàppul ñu mu jiite ñëpp seen julli baax na moom rek la julleem baaxul bu fekkee ne fàttaliku benn yoon fu mu ko fàttalikoo nag dal fa julli ga moom la julleem yàqu ña ca des bu wutalee kenn kooku mën naa àggale ñoo ñen mën nañu àggale seen bopp it du tee ñun ñëpp seen julli la baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax asaka des na ko def ci daara wala jàkka wala juma. ci mazhabu imam Malik de asaka ñi yàlla tudd ci alquran yooyu bokkuñ ci borom daara ji ñàkk nag nekku faqir danañ ko jox asaka bi sifatihi faqiran wala miskinan waaye duna daara ji ndax daara moom bu dee ci dëkkub lislaam ñi am kattan ñoo war a tabaxi daara wala nguur tabax ay daara ngir jàngal jullit ñi ñoo war a tabax ay jàkk it ngir ñu dafa jaamu yàlla waaye alal yi ñëw gi loolu wala su ko jël di ko tabax ay jàkk mbaa ay daara loolu wurut way ñàkk ñi kon innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba aaya ba jeex juróom-ñett nit ñi la alxuraan yaxal loolu nag ci mazhab Malik moom jàkk bokku ci rawatina dañuy wax sax ne asaka taq-taqi nit ñi wala su ko tabaxee néegu yàlla kon asaka dee su ko tabaxee jàkk dee su ko tabaxee daara ak yu mel noonu yëpp moom li ñu tudd rek mooy faqir ak miskin ak ñooñu alxuraan wax daal lañ koy jox koo xam dangaa ne ci daara wala nga ne ci jàkk nag nekk ilimaan wala nekk naayib wala nekk noddukat wala lu mel noonu te ñàkk mën la jox ci doom koy doon ko ñàkk waaye du tege ne dañ koy tabaxee jàkk wala yu mel noonu jàkk moom barab bu ko ajoo bu ne ña fa nekk day jullit te am kattan ñoo ko war tabax ngir jullit mën faa jaamu yàlla waaye alal asaka moom néew yi loolu ñoo ko moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñi jàpp ay picc di leen jaay lu àtteeb ci islam lépp loo xam am na njëriñ li jullit sañ na koo jël jaay ko bu fekkee dañ koy jëriñoo njëriñ bu dagan ci yoon fekkee ne dañ ci def ay njabar wala yu mel ne moom di ko jaay ñoo xam ne loolu lañ ko doy lu dagan bu fekkee dañ koy jàpp ñoom ngir di ko lekk wala ngir di ko jaay ñoo xam ne xëy nañ ko yar ci seen kër waaye daal jëfandikoo wuñ ca lu ñu tere su boobaa dara nekku ci ndax nag wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l-ardi jamii'an minhu lu Alxuraan wax ne yàlla dafa tàggat lépp ngir doomu aadama lépp lu fi nekk lu ñu soxla mën nañ ko jël jariñoo te jaay ay picc nag xamuñ gisaguñ fuñ ko tere yi ñu wax ne dañuy tere ko jaay moom picc gisuñ ci picc dara rombuñ ci fuñ waxee dañ koy tere kon su amee njëriñ sart yi ñuy sart ci njaay daal bokk na ci li ñuy jaay doon du laab doon li ñuy wax picc yooyu nag day mel ne lekk ko dagan na kon nit ki mën na ko jënd di ko lekk mën na ko jënd xëy na ngir di ko yar ci këram di leen di jaamu ci ñoom yàlla di leen dundale ko xonto yi demee noonu wala yu demee noonu daal li ñu bañ daal mooy jaay ko koo xam ne lañ koy jëfandikoo dul dagan moom loolu moom boo asee am jaay ko daganut bu fekkee da nga koy jaay ko koy lekk su boobaa dagan na bu fekkee da nga koy jaay koo xam ne da koy jël di ko yar boobaa dagan na ak ñoo xam ne sax dañ koy jënd ngir bawal la ñu dem jàpp ne xëy na fi ñu leen tënk doon lañ leen tënk waaye jàpp naa ne ñi leen jàpp it tënk leen ci barab dañ leen jox ñu lekk naan ndax bu ñu defu ñu loru tëj leen fenn nag lekkuñ naanu dogan moom loolu moom yëpp islam saxal na ne jigéen am na jigéen bu tàbbi sawara ci am muus mu tëjee mu yeewoon ci barab jox ko mu lekk bàyyi ko mu fari ba dee kon xëy na loolu moo ci mat mooy tey bu fekkee fañ leen bàyyi nag ña ngay lekk ka naan di dund suñ leen soxlaa jariñoo leen loolu nag dara nekku ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku bëgg a mucc ci jëw ni ñu def xanaa bàyyi jëw bàyyi ànd ak ay jëwkat bàyyi teew ci jotaay jëw loolu daal jàpp naa ne mooy li gën a jàpp ndax ay kàddu yu génne ci nit la ba ngay teew la am ñoom ci la képp koo xam ne bu jaxasoo yow mu xiir ko ci jëw mu bañ jaxasoo te yow bépp barab boo xam ne fa demee jëw ba mu dégg jëw bañ fa dem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa julli wutoon takkusaan nee na ba timis jot muy julli timis ba ci digg bi ne mu fàttaliku ko bu fekkee ne la ëpp ci timis yi jàll na doo àggale timis yi bu noppi fay takkusaan bu fekkee ne nag ci rakka bu njëkk la nekk dafay dagg fay takkusaan doo julli timis ndax toftale li waajib la du charte nag su wéyoon àggale timis yi ba noppi doo julli takkusaan timis yi dana baax waaye doo am bàkkaar bu fekkee ne moo ko tey wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jullit bu góor bu takk ku jigéen koo xam ne du jullit ahlu kitab la kan moo ko war a may ñoom bokkal diine ñoo ko war a may daa bokk ci sarti fas ab sëy kilifam jigéen ji bokkal jigéen ji diine wallahu taala alam. mbokk mi laaj
jigéen lan moo leen wutale. waaw ci islam li ñuy wax li ñuy laaj ku rey góor genn wàll ga la ñuy laaj ku rey jigéen. diyee góor mooy téeméeri giléem bu dee jigéen juróom fukk giléem la. ki ñu rey nag la ñuy xool waaye duñ xool ki ko rey maanaam bu fekkee góor lañ rey daal diyee ja téeméeri giléem la doon bu fekkee ne jigéen lañ rey juróom fukk giléem la doon. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko violé nee na xale boobu fukki at ak juróom la bu ñu xoolee caméra surveillance di gis ki ko violé ku dëkk ci koñ bi mu ne ndax loolu day na seere ci caw ko yari yoon. waaw li boroom xam-xam di wax ci yooyu de dañuy wax ne loolu doyut seere ndax montage mën na ca am ba yaakaar naa sax ci këri attewukaay yi adduna yi rek loolu doyut cëslaay ndax ginnaaw nit mën na caa tasarruf ba mel ne ñii la te du noona duñ xam dëgg-dëgg ñu demee moo tax loolu duñ ko jàpp cëslaay lu may ngir saxal ci buñ ko woowee nag mu ne moom loolu iqraar la su boobaa iqraar boobu ci lay saxe wallahu taala alam. Wow!